mës ngeen a gis jënd karo ba pare am tuyaaba déglu leen ma expliquer leen lu kéemaane waay Wajaahidu ñoom ñoo fi doon collecteel xale ya ca daaray Kokki lu ñu dundee ñaari édition ci Grand Théâtre dajale ba am 1 milliard 89 millions de francs CFA xaalis boobu du ñu dem rek dundee ko mu jeex dañ ciy tàmbale indi marchandise moo xam ne bu ngeen koy jënd day tax laaj bi dakk te it dundu dongo yi du taxaw benn yoon déglul Wajaahidu dañu dem Espagne indil leen ay karo pour yéen ñiy tabax ngeen di jënd karo yi nga xam ne moom la Wajaahidu di jaay ngir ngeen mën a dundal dongo yi ca daaray Kokki te duñu yelwaan benn yoon bu ngeen bëggee karo de sol wala karo de faïence ci dimension bu ngeen ko mënti soxla karo yu am qualité baax rafet dëgër dimension yu mag ak yu ndaw 120 wala 280 à des prix défiant toute concurrence mën ngeen a jënd karo yii ñuy jaay jàpp leen ne benn karo bu ngeen jënd bokk ngeen ci li dundal dongo yi ca daaray Kokki ndax waañ wa weer ak morom ma 89 millions de francs la ñuy dépensé kon léegi bu ngeen dee tabax bëgg lu baax lu rafet lu dëgër lu am garantie ci njëggu yóbbu ba pare am tuyaaba xam ngeen fi ngeen di dem suñu showroom mu ngi ci Diamniadio ngeen mën ñoo jot ci 77 637 84 97 wala 77 644 04 22 te li ci gën a neex mooy boo ko jëndee ñoo la koy livreel te doo ci fay benn dërëm. قبله من القرون Remercier vivement Canal pour la retransmission en direct. Rendre un vibrant hommage à Madame Christine Sage, Son Excellence Madame l'ambassadrice de France au Sénégal, Madame Christine Sage, merci d'avoir fait le déplacement. Merci pour le soutien de tous les jours. Madame, nous voudrions remercier Madame Audrey Azoulaï, marraine de ce grand combat de lutte, Audrey Azoulaï. Dire merci aux excellences, messieurs et madame les ambassadeurs. L'ambassadeur de Luxembourg, Laure Huberti. Merci, merci. Du fond du cœur, Yahweh Festus Bizamon, ambassadeur du Rwanda. Merci d'avoir fait le déplacement. Merci à Tamara Mola, ambassadrice de la Suisse. Merci à monsieur Alphonse Kadia, ambassadrice de Finlande. Madame l'ambassadrice de Finlande, descendez-vous. Merci. Madame Christine Fall, merci d'avoir fait le déplacement. Merci beaucoup. Nous rendons Premier ministre. Et remercions monsieur Amadou Diaba, médaillé olympique. Dire merci à notre très cher, tous nos amis qui organisent cette manif à gloire tout merci monsieur Wadi Diouf, directeur général du port autonome de Dakar. Merci beaucoup. Monsieur Khouray Chidjam, directeur général du FES. Merci. Tout de suite, nous allons passer à la présentation justement du drapeau et la Chimalikakou. Bonsoir. Et avec le travail du champion de votre Sénégal lui-même. Voyez, Pemba. Donc, Mansour. Et Jali Malikakou. Maa ngi lay félicité. Ginnaaw, bu ñu la présenté amateur yi, Ousseynou Fall, notre cher PDG, on vous salue énormément. Directrice, Canal, ñu ngi lay ziar bu baax. Ambassadrice, ñu ngi lay ziar, waaye ñu ngi ziar bu baax a baax.
Son Excellence, l'ambassadeur de la Suisse, merci pour ces instants magiques que vous
Flag.